Sénégal yi la moo tax te man pour man nag bee moo ëpp kii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit ñi yéen ñi teew fii ñu ngi leen di nuyu di nuyoo ci nuyoo bi gën a tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ndokkeel suñu bopp di leen ndokkeel yéen ñëpp ci nafaxaatul ilaahi muy ëppinu yàlla yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne yàlla am na ci seeni bés yi ay ëppin yoo xamante ni daf koy ëpp maanaam ay ngelaw yoo xam ne da koy ëpp gaayam yi. mu ne na ngeen fooglu ngelaw yooyu noonu ndax képp ku ci am benn ëppin dootoo texe di ba yawmal qiyaama. inna li rabbikum fi ayaami dahrikum la nafaxaatin ala fataaradu laha laalla an tusibakum nafaxatun falan tashqawna baadaha abadan. loolu la yonent bi wax. nafaxaat yooyu nag ci ay bés lay ñëw mooy lu mel ni ay taasua lu mel ni ashura lu mel ni ñoom ayaamul biid nga xamante ni weer bu nekk day am lu mel ni yowmul jumaa wala axiru saatin fi yowmul jumaa mooy waxtu bu mujj bi ak yu mel noonu yëpp ay nafaxaat la ay ëppin la yoo xam ne yàlla daf kaa baaxee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. saa yu ñu jógee ci benn xéewal rek ñoo ngi jëm ci beneen xéewal encore. barki démb leen jóge ci rajab jóge fa ñëw shaaban ñëw ramadan gis nga ñu ñëw ci zu xijja jóge ci aj ñëw tey ñu ngi ci muharram comme ni ko sëriñ bi waxee léegi-léegi mu nekk ay bés yoo xamante ni yu jara fuuglu la ndax ay promotion la rek te nit ki jullit bi saa yu amee promotion rek war na góorgóorlu mu jënd crédit wala loo xamante ni moom moo koy may chance mu mën a am loo xam ne bu du woon jour yooyu du ko mën a am. dañuy jaar ci li Mouhamed ak Oustaz wax fii tënk ko jéem a dugg ci li nga xamante ni moom mooy cosaanu Ashura ak ginnaaw googu tamit gis-gis yi nga xamante ni moom la ci borom xam-xam yi am ci diine l'islam. Ashura comme ni ko Mouhamed waxee bis la bu màgg boo xam ne ñenn ci suufiyanke yi ñoo ngi wax ne li yàlla di wax ne arrahman ala al arsh istawa ba istiwa boobu noonu ba muy am nee nañ bisu Ashura la waaye loolu du bis comme bés yi ñu xam. ñoom bés yi ñuy wax mooy li yàlla wax ci alquran ne tilka asharatun kaamila ndax yàlla wax na ci alquran benn waxul benn bu mat wax na ñaar wax na ñett bu ñëwee fukk rek dafa ne fukk yu motagoo te boo xoolee compte tamit ci fukk rek la yam ndax leneen loo teg ci fukk yëpp da ngay recommencer waat nga naan 11 ne 12 wala nga tegaat ci 0 nga ni 100 tegaat ci beneen nga ni 1000 tegaat ci beneen 10 000 sinon rek fukk ak benn nga yam fukk ak ñaar. moo tax yàlla ba mu ñëwee ba ci ashara mu ne tilka asharatun kaamila ndaxte dafa am juróomi mbir yoo xam ne yàlla moo ko moom am yeneen i juróomi mbir yoo xam ne dakaa gàll jaam yi. maanaam suufiyanke yi dañuy limal yàlla ñetti xadaraat mooy xadaratul haahut xadaratu laahut xadaratu malakut xadaratu jabarut xadaratu naasut. ñu ne yii nii dafay composé wu ci juróomi xadaraatu doomu aadama yi mooy sirru ruuxu qalbu aqlu ak nafsu. léegi yii lañ dajale nag ñu ne tilka asharatun kaamila yàlla ne fukk yu mat yaa ngi noonu maanaam nasabaatul xaqi ak nasabaatul abd. léegi am ci suufiyanke yi ñu wax ne ci kon ci fukk yooyu noonu nga xam ne yàlla moom dafa am arshu zaati am arshu sifaat xëy na dañuy jaar nii rek pour avancer waaye yàlla ci arshu sifaati ba muy tolloo ci jëmm doomu aadama bi moom mooy yawma ashura. waaye comme ni Muhammad waxee yàlla teral ci ay nit ak ay waliyu ak ay yenent yoo xamante ni yu bëri lañ ba kenn du leen limu
moo tax ñu bari ci ñoom daan ko woor lu jiitu sax islaam di ñëw ndax xam nañ ne diine yi dañ daan woor lu jiitu lislaam di ñëw yàlla wax na ci alquran ne kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum ñun ñoo bind ci yéen woor comme niñ ko bindee comme niñ ko faratalee bopp ñi leen jiitu yeneen ci yàlla Muusa ak ay ñoñam yeneen ci yàlla Ibrahim ak ay ñoñam ñoom ñëpp dañ ko doon woor moo tax yeneen bi sallallahu alayhi wasallam daan na woor Ashura lu jiitu muy dem Medina ci xadis boo xamante ni sayyidatuna Aïcha moo ko soloo pour dëggal loolu mu ngi ci Buxaari sayyidatuna Aïcha dafa ne kaana nabi sallallahu alayhi wasallam yasuumuhu wa huwa fi Makka yeneen bi daan na woor Ashura fekk mu ngi Makka bi maana fekk demagul Medina daan na digal tamit saxaaba yi pour ñu koy woor lu jiitu hijra bi ak bañ demee hijra waaye woor googu noonu bu leen ko doon digal chaque année farata la woon ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu digalee dara digal boo xam ne digal qat'i la maanaam loo xam ne daf leen wax def leen léegi loolu farata la ndax alquran ba tey moo ko wax wa ma aataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu yàlla dafa wax ci alquran ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu leen digal na ngeen ko def waaye tamit lu mu leen aaye na ngeen ko bàyyi moo tax woor Ashura nekkoon farata ci jullit ñépp ci benn at bu nekk dañoo waroon a woor Ashura Yonent bi comme ni ko Ahmad waxee ba mu ñëwee Madina nekk fa lu yàgg mu dégg nag ñu ne ko yahuud yi sax dañuy woor Ashura moom kon fii ci wax ji mën a wax nii moo lay wan ne xëy na dañ ko woorloo Ashura ngir xam li mu xam bés bi wala dañ ko woorloo Ashura ci wax yu rek bu ko yàlla wax yu waaye ala ayati xaal xibaaru ne ci la yàlla musal Muusa mu ngi amee xibaar boobu bàyyeekoo ci yahuud yi parce que yahuud yi nee nañ ko bés boobu noonu mooy bés bi nga xamante ni ci la yàlla musal Muusa yonent bi tontu leen ne nahnu awlaa bi Muusa minkum ñu ñoo leen gën a yeey ci yeneen yàlla Muusa naam ndaxte yeneen yi yépp ñoom ñépp seeni mission ci biir mission yenent bi sallallahu alayhi wasallam la nekk mën nga ne yenent bi moo leen yónni sax te tamit alquran moo ko dëggal waaw yàlla dafa ne wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama aataynakum min kitabin wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna qaala a aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidin yàlla dafa ne fàttalikul bis bi ma jël pacte maak yeneen yi ñoom ñëpp ma am ak ñoom benn pacte ne dinaa leen yónni benn par benn waaye yéen ñëpp dina am koo xam ne moom mooy ñëw pour dëggal liñ leen yónni yàlla wax ni laaj yeneen yi ne leen est-ce que moom bu ñëwee di ngeen ko dëggal di ngeen bàbbeeku topp ci ginnaawam ñoom ñëpp ñu ne aqrar na yàlla ne qaala fashhadu wa ana maakum min ash-shahidin kon yeneen yi ñoom ñëpp ci benn mission lañ doon dawal mooy mission bu yenent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yenent bi sax dëggal na ko ci xadis ne afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah li gën ci li ma wax ak yenent yi ma jiitu yëpp mooy laa ilaha illa allah waaye laa ilaha illa allah kese du baatu tawxid mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah dèjà yenent yàlla aadama ba muy sàkku yàlla pour na ko jéggal loolu la wax dafa ne yàlla maa ngi lay jéggalu ci barke yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko foo xamee kooku mu ne damaa gis ci aljana fépp fu ñu bind laa ilaha illallah gis naa nga toftal ci muhammadun rasulullah ma xam ne képp koo toftal sa tur bu màgg bi ci moom rek bu boobaa kooku ku màgg la léegi alquran ba mu digalee koor ramadan ci ñaareelu at ci hijra maanaam ba yenent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Màkka dem Medina ci ñaareelu at bi ci la yàlla farataal weeru koor borom xam-xam yi ñu ne weeru koor tamit dañ kaa farataal ci ñaari pàcc première bi nekkul woon farata boo xam ne forcément da nga kaa war a woor waaye da nga am choix soit nga woor ko wala nga layal mooy nga lekkal comme ku feebar wala ku mënul woor ba yàlla wàcce nag ba wax ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu képp ci yéen ku fekkee ramadan rek na ko woor lu dul mooy wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar koo xam ne da ngaa feebar wala da ngaa nekk ci voyage wala da nga am ngant yàlla ne nanga ko uti ci beneen jour waaye moom da ngay fay koor gi ki nga xam ne nag aslan mënul wóor kooku day layal ba ramadan nekkee farata nag ci la woor Ashura mujj nekkaat sunna boo xamante ni sunna bu
bu ñu bëgg la waaye du wut farata. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam comme que ñëw na Medina fekk yahud yi di ko woor moom daa iman day bëgg a uuteeg ñoom balaa ñuy wax ne day toppandoo wala yu mel noonu moo tax mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma yàlla mayee ma fekke année bi ñëw dinaa woor 9e jour. foofu tamit ba tey borom xam-xam yi xaw faa wuute donte ne wuute bi amul doole waaye dañoo ne rek comme que xadis bi dafa ne rek la asuumannahu dinaa ko woor ñu ne est-ce que day woor 9e ak 10e parce que waxul loolu moom dafa ne rek dinaa woor 9e léegi ñu ne est-ce que kon day woor 9e plus 10e bu uteeg ñoom wala day uteeg ñoom carrément ci bés bi pour woor 9e jour bi waaye li gën a wér mooy day woor 9e jour bi ak 9e ak 10e jour bi yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi jógee ko Makka pour jëm Medina ci 4e jour ci Rabi'il Awwal pour ñenn ñi nga xam ne dañuy foog ne maanaam ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu Ashura moom mooy nekk wala première Ashura moom mooy nekk premier jour ci gàddaay bi déedéet comme ni Muhammad wax ni yàlla dafa wax ci alquran ne inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal ard minha arbaatun xurum yàlla dafa ne ba may lim 12 mois yi pour ñu nekk at ci man mu ne loolu yow ma xalaqa samaawaati wal ard la depuis ba ma sàkkee asamaan ak suuf ba léegi weer yi fukk ak ñaar la mu ngi tàmbalee ko ci muharram comme ni mu ko waxee muharram ba keroog muy ñëwaat ci du xijja kon weeru maanaam ay weeru hijriya weeru nu mu tudd mooy weer yi may wax nii mooy muharram ak yu mel noonu loolu moo jiitu lislaam waaye nag bu ñu la nee sanal hijriya mooy mathalan yàlla ba mu yóndee yeneen ci yàlla aadama pour ñu comprendre yàlla ba mu yóndee yeneen ci yàlla aadama mu jógi képp ku tukki woon wala nga def dara da ngay wax ne ba yàlla yóndee yeneen ci yàlla aadama de diggante boobu ak lii ñaata at la wala lii mu ngi xew ci at ak fukkeel digganteem ba yàlla yóndee aadama ba fi yeneen ci yàlla aadama jógee Idrissa ñëw mujj ñuy jël taarix ci yeneen ci yàlla Idrissa ñuy wax ne xew-xew bii de xew na ci juróom-ñaareeli at wala ci ñetteeli at ci diggante ba yeneen ci yàlla Idrissa feeñee ba loolu weesoo tamit ñu commencé di jël ci yeneen ci yàlla Nuux ba yeneen ci yàlla Nuux jógee fii ñu commencé di jël ci Ibrahim loolu doomu aadama mooy soxla taarix lépp lu xew rek ñu xam ban année la xew moo tax ñu koy jëlee noonu léegi nag saxaaba yi ñoom ridwanullah alayhi ba fi yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Aboubacar dund fi ba jógee fi Umar toog Umar nag ba muy ñëw fekk futuxaat yi bëri na maanaam islam yaatu na dugg nañ fu nekk léegi comme que ñoom dañoo yor seen administration boo Umar bindee lettre da leen koy yóndee waaye ñoom du ñu xam kañ la lettre bi jógee ko ci Umar ak kañ la yegsi ci ñoom léegi ñu ne Umar il faut nga ut date boo xamante ne il faut nga utal foo xamante ne di nga ni ne lii maa ngi ko bind bis nangam ñu xam ban kañ la yegsi ci ñun léegi Umar woo saxaaba yi pour ñu def li kaay wax mushawara ñoom mooy ñu waxtaan ci seen biir ñii ne ko nañu jàpp at bi ne ba yàlla yóndee yeneen bi waaye pour won la ne xataa bu fekkee wax yu dañ na sax ilham mu ngi fi Umar dafa bañ ne loolu de baax na waaye ànduma ci nañu xool leneen ba keroog ñu ne nañu xool kon bis bi nga xamante ne ci la islam amee réussite ci la islam muccee ndax boobu fekk gars yi sonal nañ leen Màkka amatuñ fa jàmm ba ñu demee waa Medina teral leen gàttandu leen mu ne kon nag bés boobu moom mooy feet ci l'islam kon nañ jël bés boobu noonu ñu koy tuddee ñu koy jëlee suñu première année maanaam su may bindati damay wax ne bisu nàngam diggante hijra ak léegi comprendre kon kon weeru jullit ñi du wut ne muharram la commencé waaye mu ngi commencé rabi'il awwal loolu ñu bàyyi ci xel weeru jullit ñi comme tey ñi ngay déggee nit ne la di la baalu xàq wala di la wax déwénati ci muharram xëy na daf kaa def rek pour ni ñu ko xamee woon ñu njëkk waaye bu dee ci l'islam moom seen calendrier ñoom moo ngi commencé ci rabi'il awwal léegi moom mu ngi jógee ko ñeenteeli fan ci rabi'il awwal jëm Medina mu def 8 jours ci yoon bi moom la Seyd Alxaaji Malik di woy ci miimiya muy wax wa fi 8 ayaamin jaa ala tilka almasafatu lam yatam wa lam yanami mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom ñetti fan la def ci diggante Makka ak Medina mu ne lekkul nelawul waaye loolu entre parenthèse quoi du yàq waxtaan bi mais daf si bokk quoi Seydina Omar
radiyallahu anhu bañ ne dañuy defaat li nga xamante ne mooy indi année musulman Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabiul awal ci la génn dem foofu léegi ñu sukkandiku foofu pour def calendrier musulman mais calendrier musulman bi rabiul ak muharram moom mooy nekk premier mois lañ considéré comme ni ma ko taftalee léegi rabiul muharram safar rabiul awal rabiul axir bu mu jeex ba zul qaada zul xijja moom mooy nekk décembre comme si ñun daal moom mooy dernier mois bi léegi comme que année bi nee nañ jeex na comme ni par exemple ñun génn ci 1441 1442 premier mois bi moom mooy nekk muharram wala yow du loolu loolu la ñu bëri foog na noonu la demee waaw nañ ko continuer waaw en tout cas ñu bëri dañoo jàpp te seetlu bu baax sax yenn saa yi moo la ciy génne waaye muharram que ne moom mooy première année loolu moo jiitu l'islam mooy premier mois loolu moo jiitu l'islam noonu lañ koy taftalantee ñoom du qaadatin du xajjatin muharram ba comme ni nga ko waxee rabi al awal kenn mu tudd jamaad al awal jamaad al thani rabi al awal rabi al thani loolu ñoom arab yi lu jiitu qadiman loolu la ñu xamoon waaye ñoom calendrier hijri yi xam nga bu ñu nee hijri yi rek mooy ba yonent bi rañaan ba yonent bi gàddaayee te yonent bi mu ngi gàddaay ci rabi al awal mujj gi ñoom bu ñuy bind bu ñuy tegtaloo dañ lay wax ne masalan lii nii mu ngi am ci aamu isnayni fii hijrati nabi sallallahu alayhi wa sallam aamul isnayni nag bu ñu ko waxee foofu noonu mooy rabiu thani non chahr nu mu tudd chahru isnayni maanaam bu ñu la waxee chahru thani deuxième mois ci hijra bi rek xamal ne ñu ngi ko wax deuxième mois à partir de hijra ba deuxième mois te hijra bi mu ngi am ci rabiu awal la ñu compté un léegi nag calendrier wu arab yi ñu xamoon comme janvier février masalan bu dee ci axe bi loolu changé wul muharram moom mooy premier mois ci li ñu xam depuis yeneen ci yeeg yu mel noonu mais quant à calendrier l'islam moom bu weeru gàmmu taxawee rek at bu bees dugg na bu weeru gàmmu passé rek at beneen at bi nekk na foo mën a comprendre xam nga tey masalan pour mu gën a leer muharram bii ñuy wax nii ñun ba ñuy wax première année ba instant bi ñu ngi ci 1400 ñun ba ñuy wax première année est-ce que ñoom xamoon nañ ñoo ngi ci première année wala deuxième xaw ma tax comprendre nañ misaal bi maanaam ñun ba ñuy compter suñu première année mooy diggante ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ba gàddaay bi ñëwaat ñu ne am nañ 1 an comprendre nga foofu bu gàddaay bi ñëwaatee ñu ne am nañ 2 ans ba tey nag ñu ngi ci 1441 kon hijra bi ak shuhur yi bokkul shuhur yi moom niñ taftalante noonu lañ tafle mais hijratu nabi seen calendrier ñoom dañoo am tamit seen weer boo xam ne bi mooy premier weer muy rabi al awal léegi shahrul muharram bi noonu mu amee ay ngëneel tamit yàlla tànn ci ay yeneen tam baaxee leen ci bégalee leen ci moom la Muhammad doon junj sànq mooy lu mel ni yeneen ci yàlla aadama ci la ko yàlla jéggalee bàkkaatu garab gi mu lekkoon ndax yàlla daf ko waxoon yaa aadama uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma waaye wala taqraba hadihi shajara yow aadama dugal ci biir aljana yaag sa soxna na ngeen lekk lu leen neex waaye garab gii nii bu ngeen ko jege bañ lekkee garab googu noonu nag yeneen ci yàlla aadama nekk na di jéggalu yàlla yu yàgg waaye xëy na yàlla nanguwul woon ba mu ñëwee ci bés bii nii ci la ko yàlla jox baat yi nga xamante ne moom la jéggaloo yàlla baal ko yàlla moo wax ci alquran ne fa talaqaa aadama min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi aadama dafa jëlee ci yàlla ay baat ci baat yooyu noonu la tuubee baat yooyu tamit alquran moo ñu ko wax mooy rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin kon ñun tamit ñu ngi wax ci barke loolu noonu di wax rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin xëy na yàlla baal ñu tamit suñu bàkkaar yi nga xamante ni mos nañ ko def ci suñu dund yëpp beneen bi mooy yenent yàlla nuux alayhi salaam ci la ko yàlla musal yenent yàlla nuux mooy première yenent bi nga xamante ni yàlla jox na ko shariatu maanaam yenent yëpp bu ku ci doon ñëw yëpp da ngay nekk nubu ware mais doo am risalatu maanaam kenn du la jox mission pour na nga woote ci jëm ci yàlla waaye nag yenent yàlla nuux mooy première yenent boo xamante ni yàlla daf kaa jox nubu wati jox ko risalatu
mu woote junni at yu manqué juróom fukki at waaye kenn topp ko lu dul juróom-ñetti fukki at loolu la ñuy wax ci lu gën a wér am ñu ne 75 mais li gën a wér mooy 80 personnes kese ñoo ko topp mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo duggoon tamit ci gaal gi waaye moom comme que woona ay mbokkam woona ay nit ñi saa yu leen woowee rek dañuy jël seeni nopp seen loxo di ko taf seen nopp yi maanaam duñ ko déglu moom nag mu def benn affaire boo xam ne mën nañ ko tuddee ne moom mooy erreur bu mu def li tax ñu koy tuddee erreur mooy que ne moom ci boppam xamal na ne loolu erreur la ci moom te moom mooy li koy waral mu tiit suba yawmal qiyaama mooy ba mu ne yàlla laa tadar al ard min al kaafiriina dayyaara yàlla dafa ne yonent yàlla Nuux dafa ne yàlla bul bàyyi ci kaw suuf benn yéeféer innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaara boo leen fi bàyyi mu ne duñu def dara lu dul yàq suuf bi te tamit duñu jur lu dul ñoo xamante ni ay yàqkat lañ ay yéeféer lañ yàlla sànni leen maaw tuufaan nga xam ne 40 jours muy taw asamaan di taw suuf di ball kenn musu ko gis lu taw 3 jours rek musiba la waaye 40 jours tuufaan di taw yàlla xalak képp koo xamante ni duggoo woon ci gaalu yonent yàlla Nuux boobu noonu waaye yonent yàlla Nuux ba mu duggee ci gaal gi tamit comme ni ko Oustaz waxee lu toll ci ñetti weer mu ngi ci biir ndox mi te wa am fu mu atterrir xaw nañ koy xaw ma ndax foofu yëpp ndox la adduna bi yëpp ndox la pour nit sax mun na comprendre ne ñun ñëpp ni ñu nekkee ay doomu aadama ñun ñëpp ay doomu Nuux lañ ndaxte ñi nekkoon ci gaalu ndox bi ñooñu rek ñoo juraat adduna bi mais adduna bi ba mu daj ñëpp la yàlla xalakoon kenn desul laa tadar alal ard la ko wax suuf si bu fi bàyyi kenn yàlla xalak suuf si yëpp Nuux nag pendant 3 mois muy wër ci kaw suuf si ci kaw ndox mi waaye ci bisu Ashura ci la teeree Makkatul Mukarram parce que ba mu teeree Makka loolu moo waral ñoom ñu def tawaaf Makka Kaaba gi jóge foofu dem def nu mu tudd marche boobu noonu nga xamante ni soxnaa Ibrahim doon na ko def mooy Safa wal Marwa jóge foofu noonu tamit dem Muna yi yëpp yonent yàlla Nuux alayhi salaam moo ko njëkk a def yàlla nag ci bés bii nii la ko musalee woon ci la ko wàccee woon gaal gi ñu gisaat fu ñu mën a dund muy bisu Ashura yonent yàlla Ibrahima tamit ak Namrud benn nit la woon boo xamante ni yàlla dakaa mayoon doole mu yoroon adduna bi yëpp ci loxo mën nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon adduna bi ñeent lañ ñi nga xam ne mus nañoo nekk nguuru adduna bi yëpp ñeent lañ mooy Firawna ak Namrud ak Suleymaan ak des na keneen kii Zulqarnayni ñaar ñi ay jullit leen ñaar ñi ay yéeféer leen Zulqarnayni mus na nguuru adduna bi yëpp moom la ñuy wax Alexandre le Grand mus na nguuru adduna bi yëpp yeneen ci yàlla Suleymaan tamit yàlla mus na ko jox nguuru adduna bi yëpp nit ak jinne nag kooku waaye yeneen ci subhanallah Firawna ak Namrud ñii tamit yàlla mayoon na leen ñu nguuru adduna bi yëpp Namrud la fekk nag moom moo nekk buuru adduna bi yëpp ba pare nag yeneen ci yàlla Ibrahim ñëw di woote wa beneen yàlla bu dul moom mu ne kii ñi dañ koy rey te dinaa ko mbugal tamit mbugal bu kenn musta mbugal doomu aadama xam nga damay dégg benn borom xam-xam mu ne bokkaale dafa garaaw mu ne Namrud rek fiir na ci bokkaale ba préparé Ibrahima xal goo xamante ne taal nañ ko weer ñuy xambat xal bi mu ne ba dañ doon wax ne képp ku indiwul dara loo def ci biir xal bi dañ la ci lakkaale maanaam il faut nga def uti ay matt da ngay taxañi kay ñu ne nag gaana yeeg la fa ñu yeeg maire yu màgget yi même bu ñu mënul woon dem dañ doon jox xaalis pour ñu dem taxañil leen ñëw sottil leen ci fi ñuy lakkee pour barkeelu ci lakk yeneen ci yàlla Ibrahim waxuma laa nag bokkaale yàlla moo tax yàlla wax ne inna shirka la zulmun azim bokkaale mbir mu réer léegi taal nañ safara bi digganteem ak asamaan lu fa naaw daal ak loo sori tellement que dafa tàngoon jër yàlla nag ba ñu sàndee yeneen ci yàlla Ibrahima ci géej gi yàlla wax ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim yow safara bi nekkal lu sedd te nga doon sedd bu yéwén tamit ci Ibrahim bàyyi na radiyallahu anhu mu ne bu yàlla waxuloon wa salaaman kon ci yeneen ci yàlla Ibrahim day deew ak liw ndax safara bi day def rek li yàlla wax ci biir loolu yeneen ci yàlla Ibrahim Jibril dikkal na ko ay yoon ne ko ndax bëgg nga ma dimbali la mu ne ko bu fekkee ci yow rek bëgguma ko waaye bu fekkee ci yàlla nag xam bi mu xam sama xaal doy na yeneen ci yàlla Ibrahima tamit nekk na ci safara bi ay weer ba ñëpp fàtte ko ñëpp foog nañ ne yeneen ci yàlla Ibrahima dee waaye benn bis rek dañoo jékki-jékki rek gis yeneen ci yàlla Ibrahima mu ngi jógee ko ci côté lak la wala géej
bàyyeekoo foofu noonu mu ñëw ba tey jii bokk na ci kéemtaan yi mooy fi ñu lakkee woon yeneen ci yàlla Ibrahim tey jii géej la genre dex lu quoi ay jën ak yëpp nga fay dund xamatuma dëkk bi mais sama benn cousin mos na dem ba foofu noonu moo lay won ne yàlla comme ni Muhammad wax bu nit àndeek moom doylu ko rek yàlla da lay nekkal man kaana lillahi kaana allahu lahu ba mu ne ilmuhu bi xaali yakfini an suali rek yàlla wax ne kun naa yàlla la musal yeneen ci yàlla Yunusa ba ko jën bi lekkee nga xamante ni moom li alquran wax ne dafa nekk ci ñetti lëndëm yu ute lëndëm ak guddi gi lëndëm ak géej gi ak lëndëm ak jën bi yépp waaye ba mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin yàlla musal ko ba jën bi mu génn ci jën bi loolu tamit mu ngi ko génn ci bésu Ashura yeneen ci yàlla Moussa yàlla musal na ko ci Firawna xissatu yeneen ci yàlla Moussa ak Firawna du ñàkk fekk xam nañ ci lu bari ndax yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ne sax mu ne yeneen ci yàlla Moussa xal tuuti mu jël sama téere bi yëpp ndax histoire yeneen ci yàlla Moussa dafa bëri ci alquran parfois nga ñëw fekk yeneen ci yàlla Moussa ak bani Israil yenn saa yi nga ñëw mooy maanaam bani Israil kese yenn saa yi nga ñëw fekk ko yeneen ci yàlla Moussa ak lu mu tudd Firawna yenn saa yi nga ñëw nga fekk yeneen ci yàlla Moussa ak doomu Isxaaqa yi yeneen ci yàlla Moussa histoire am dafa bëri yeneen ci yàlla Moussa ak Xadir histoire am dafa bëri mais problème am bi gën a rëy moom mooy digganteem ak Firawna wala mën nga ne sax foofu rek la fa amoon problème ak Firawna ndax Firawna dafa ne woon daf koy rey gannaaw ba nga xam ne Moussa dawee woon na ci Firawna ndax benn crime bu mu defoon dafa reyoon benn waay boo xam ne dafa bokk ci xeetu Firawna li ko waral mooy yeneen ci yàlla Moussa dafa mus a génnoon ci dëkk bi ba muy duggaat rek mu gis benn waay parce que ñoom xeet bi ñu bokk ñoom yeneen ci yàlla Moussa ñoom ñoo nekkoon serviteur u pharaon yi léegi benn waay ci pharaon yi ñëw bëgg a saf benn sayu matt bu rëy benn waay boo xam ne ci xeetu Moussa la bokk loolu fii laa ngi téye Moussa ne ko kii attanul loolu mu ne ko yow mi sax boo waxee yow yaa koy yem loolu mu wax dafa xaw a metti Moussa door ko pes rek mu dee pes moo ko rey moom la alquran wax ne fa wakazahu Moussa fa qada alayhi Moussa daf kaa gàdd rek waa ji génn àdduna léegi nag kooku ne ko boo fi toogee dañ lay rey yow Moussa bu yeboo nga daw parce que dégg naa Firawna ak ay nitam ñu ngi lay xool yeneen ci yàlla Moussa daw génn dëkk bi ba keroog yàlla yónni ko nag mooy fi histoire bi mu jaar dem ci yeneen ci yàlla Isxaaqa doomam yi niñ ko gisee ci teen bi histoire bi dafa gudd mais buñ nee dañ ciy jaar day jël temps waaye daal jaar na ci yeneen ci yàlla Isxaaqa liggéeyal na ko fukki at mu ne kooku nag jël doomam may ko ba muy génn ci dëkk bi ba mu demee ba ci digg àll bi ci la ne moom seen na ci kaw montagne yi safara maanaam day dem pour xool ndax dina gis ñoo xamante ni dinañ leen may lu ñu lekk wala lu ñu naan ba mu ñëwee ba yéeg ci kaw montagne bi nag foofu la gisee benn garab gi di tàkk di wax ak moom la alquran di wax ne nuudiya mina shajarati an yaa Muusa innani ala allah laa ilaha illa ana fa'budni yàlla wax yu Muusa foofu noonu ne ko na nga dem ci yeneen ci yàlla na nga dem ci Firawna nga libéré bani Israël yeneen ci yàlla Muusa nag comme que xam na Firawna doole bi mu amoon mu xaw a mel ni ku xaw a hésité mu ne yàlla est-ce que doo jël sama frère Haaruna nga boole kaag man pour mu dimbali ma yàlla tamit ci saa si wax yu Haaruna moo xam Jibril moo dem ci moom wala keneen waaye daal message bi ñëw na ci Haaruna kenn yonent la waaye ñaari yonent bu ñu bokkee mission rek xamal ne kenn ki wali yi lay taxawee waaye keneen ki mooy doon rasul bi maanaam diggante yonent yàlla Moussa ak Haarun ñoom ñaar ñëpp ay yonent lañ waaye kii bi risaale bi ci yonent yàlla Moussa alayhi salaam la nekk yonent yàlla Moussa dem taseeg Firawna waxtaan ak moom woo ko ci yàlla kooku ne ko lan mooy seen yàlla yonent yàlla Moussa ne ko mooy ki sàkk asamaan sàkk suuf genre comme ni Ibrahima waxee woon ak Namrud rek léegi yonent yàlla Moussa ñi daloon Firawna yépp bañ ko laajee ay kéemtaanam mu génne ñaari kéemtaan mooy li yàlla wax ne na génne lumb bu weex boobu noonu génnoon ci moom ak bant bi mu yoroon ñii ne ko kii day njabar mu ne leen bu fekkee njabar la nañ joxante rendez-vous ci bésu tabaski ñu xool kan ci ñun moom mooy gañe bañ ñëwee ñoom ñëpp ñu sànni seen yat yëpp nekkaat ay jaan moom mu sànni yatam yat bi nekk jaan ba pare lekk jaan yi des yëpp
ñoom ñu xam ne jaanu njabar mënul lekk jaanu njabar du màtt du buruse du def dara ñu xam ne kii yenent la ñu jébbalu ànd ak moom loolu nag métti Firawna ndax Firawna daf leen wax ne yéen da ngeen a xam beneen yàlla bu dul man maay seen yàlla bu mag bi parce que Firawna loolu moom xamul woon nit ku ko ëpp puissance koo xamante ne yaa nguuru adduna bi yëpp te daan nga toog lu ëpp ñaar fukki at lu ëpp 40 ans doo feebar doo def dara mu jàpp ne rek moom mooy yàlla loolu metti ko ba gars yi bañ ànd ak moom mu yónni ngandim armée pour mu dabaatal leen pour mu rey leen ba ñëwee ba ci buntu géej ga nag ci la yàlla waxee ne yeneen ci yàlla Muusa jëlal sa yat bi nga dóor ko ci géej gi fan fajarat min husnata ashrata ayna ba mu ko defee ci la géej gi séparé woo fukk ak ñaari mbedd bani Israël ñoom fukk ak ñaari xeet lañ bani Israël ñoom ñëpp yoon ku ci nekk rek jël benn yoon traversé waaye ba Firawna ne day leen di topp ba mu duggee moom ba ci biir rek yàlla xalak ko moom ñi mu àndaloon yépp kon yeneen ci yàlla Moussa succès boobu noonu mu am wala victoire boobu noonu mu am nga xamante ne non seulement sauvé na bani Israël waaye tamit toroxal na Firawna mi nga xamante ne foogoon na ne àdduna bi moo fi ëpp doole waaye tamit ànd ak loolu yépp nee ni doole nekkul ci pouvoir bi nit yor ci loxoom waaye doole yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yor naka noonu tamit ci biir diine lislaam am na benn gazwa boo xamante ne zaatu riqaa lañ koy tuddee boobu mu ngi amoon ci benn xeet boo xamante ne ñu ngi leen di tuddee bani muhaarib ak Thaalaba ñooñu ay kii lañ waa Libi lañ suma jumul côté Libi fii foofu lañ nekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo yónni woon ay borom xam-xam ci saxaaba yi nañ dem xamal leen diine lislaam jàngal leen diine ba ñooñu yegsee yeneen yi nga xamante ne ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ba ñu yegsee gars yi rey leen ba rey ci 70 saxaaba yoo xamante ni Yonent bi moo leen yónni pour ñu jàngale ñu rey leen ginnaaw loolu nag Yonent bi ak saxaaba yi ñu dogu pour taxaw xeex ak ñoom pour fayu deret ñi nga xamante ni tuur nañ leen waaye yàlla def tawfiq Yonent yàlla mu tudd Seydina Ali moom moo jiite woon armée boobu noonu waaye ba ñu yegsee malgré que ñeenee seeni armée moo gën a rëy fuuf waaye ba ñu gisee armée jullit ñi rek dañoo ragal ndax yàlla moo def tiitaange boobu noonu ci seen xol yàlla mu ngi wax ci alquran ne wa radda allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu almuminina alqital maanaam au lieu que sax xeex sax amul gars yi dañoo tiit daw bàyyi leen foofu noonu bañ dawee nag ñu bàyyi fa seen richesse yi bàyyi fa seeni soxna yeeg yu mel noonu moom la alquran di wax ne wa awratakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uha wa kaana allahu ala kulli shay'in qadira maanaam yàlla uutal leen richesse bi nga xamante ne gars yi indi woon nañ ko bokk na ci loolu tamit maanaam histoire yi nga xamante ni xew na ci bésu Ashura mooy bi gën a siiw ci biir lislaam mooy yawma Karbala bés bi nga xamante ni ci la fitna bu rëy boobu noonu xewoon ci biir diine lislaam mu nekk fitna boo xamante ni képp kuy jullit rek dana am jeexital ci sa xol ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xamal ne bëgg aalul bayt farata la alquran tamit xamal ñu yàlla wax na ci alquran ne qul laa asalukum alayhi ajra illa al mawaddata fi l qurba mu ne xamal ne wax leen ne laajuma leen ñu fay ma laajuma leen ñu fay la yow itam laajuma leen lu dul nañu njëkkante ci bëgg ahlul bayt rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ci benn xadis boo xamante ni Tabraani moo ko solo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bëgg Xasan ak Xuseyn farata la ñoom ñaar ñoom ñooy sang mbooleem chab mbooleem jeune bu nar a dugg aljanna mu ne bëgg leen Xasan ak Xuseyn yàlla digal na ma pour ma bëgg leen kon Xasan ak Xuseyn ay kéemtaan lañ yoo xamante ni kéemtaan yu doy waar waaye pour affaire Xuseyn bi xëy na dañ koy mujjee ndax histoire boobu dafa yaatu lan moo ko waral jullit ñu bëri xamuñu lan moo tax Xuseyn ñu rey ko ndax xel mënul nangu jamono yooyu islam ni mu amee doole ñu rey Xuseyn waaye dinañ jéem a tënk rek lan moo tax Xuseyn ñu rey beneen bi mooy gëneel yi nga xamante ne wala sunna yi nga xam ne moom mooy sunnaay Taasua ak Ashura comme sànq oustaz wax na mu ne am na benn boroom xam-xam boo xam ne dafa ne bésu Ashura koor rek moo ci sunna li ci des yëpp saxul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na ci boroom xam-xam yu ko wax waaye daal ci gàttal mooy koor gi moom amul uuti ci boroom xam-xam yëpp
d'accord nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon woor te moom moo digle pour ñu woor kanta xadisu tawsi'a mooy nga togg bégal sa njaboot ak genre yooyu noonu dafa am ay boroom xam-xam yoo xamante ni dañ cee ute ku mel ni ibnu taymiya rahimahullah ak ibnul qayyim al jawzi ñoom ñaar kii dafa inkaar xadis bi ne amul keneen ki ne xadis bi am na waaye mawdu la mawdu mooy loo xam ne dañ kaa sos ibnu taymiya dafa ne xadis bi amul kanta ibnu qayyim taalibe ibnu taymiya la moom tamit dafa ne xadis bi dañ kaa sosal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye amul ànd ak nag xadis bu siiw la ñëw na ci téere ahadis yu bëri te ñëw na ci yenn silsila mooy chaîne yi nga xamante ni ci la ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérul waaye xadis boobu noonu ñëw na ci ay xadis yu bëri yoo xamante ni dañuy wane ne xadis bi wér na benn boroom xam-xam bu ñuy wax alxaafiz abul fadl ibnu nasir salaami moom indi na ci ñetti xadis yoo xamante ne seen riwaaya dafa bokk ci chartu muslim mooy rijaalu muslim góor ñi nga xamante ne ñii la muslim wóoru ne haulaai thiqaat maanaam ñii dañ leen a wóolu ba xadis bu ñu wax yëpp xadis bu wér la indi na ci ñetti nit ñoo xamante ni indi nañ xadis yoo xam ne xadis yu wér la benn bi jaabir ibnu abdullah moo ko solo bi nga xam ne ibnu abu zubayr moo ko solo ak xadis abu hurayra donte ne nag kii nii ibnul qayyim xadis bi muy wax ne mawdu la benn ci ñoom abu hurayra ba tey moo ko solo mais abu hurayra daf ko solo ci ñaari sanad maanaam benn sanad boo xamante ne sanad bi ni daif la kii la mawdu la sanad bi wérul xaw ma sanad ndax comprendre ngeen maanaam cheikh moo ko jëlee ci mbay fay jëlee ko ci papa jëlee ko ci malal jëlee ko ci Yonent bi ñu xool gis ne papa si ak mbay fay ak ñi ñëpp ñu wóor lañ loolu la ñuy wax xadis saxiix bu fekkee nag am na ci koo xamante ne soit faasiq la woon maanaam da doon def bàkkaat yi di ko wane wala koo xamante ne amul woon bopp bu mën a téye day gaaw a fàtte wala yu mel noonu wala koo xam ne dañ xamee nañ ko fenn wala yu mel noonu xadis bi dañuy wax ne xadis daif la kon foofu na fa leeree ne xadis daif du wut xadis bu wérul xadis daif firiwul xadis bu wérul waaye xadis daif mooy xadis boo xamante ni doole bi xadis war a am ba ñu mun cee appuyé wu boobu dakaa manqué loolu moom mooy xadis daif léegi alxaafis bii ni ñuy wax indi ahadis yooyu boo demee ci benn téeréem bu mu tuddee hidayatu sigaar noonu la téere bi tudd hidayatu sigaar mu ngi ciy wax ahadis yi nga xamante ni moom la ñuy wax ne ay xadis yu wér la te fekk xadis saxiix li zaatihi lay doon maanaam dafa wér ci sanul boppam waaye toppul ci kenn xam nga xadis bu fekkee xadis ñëw na daif beneen ñëw daif xadis lu met matalan lu mat ñett wala jëm kaw ci ay xadis daif ñëw ñoom ñëpp bokk benn maana dañuy yëkkati xadis boobu noonu ci daif yóbbu ko ci xasan li gayrihi maanaam xadis bi wér na ci yoon yu bëri yi turuq yu bëri yi mu ñëwee wala fekk xadis bi daif la waaye gis nañ beneen xadis xasan boo xamante ni moom benn maanaa bi la ba tey tamit xadis xasan bi moom mooy dëgëral xadis boobu noonu léegi xadis bii ni ñuy wax ci tawsiya ñëw na ci lu ëpp fukki riwaaya ñett yi saxiixun li daatihi la ñett yi dañoo ñëw ci chart muslim mooy yuy xaafis génne mooy nu mu tudd abu hurayra bi ak jabir ibn abdullah ak abi zubair ñii ni seen ñetti xadis yi ñëw ci tawsiya mooy ci yaatal say mbokk togg comme li séeréer yi def togg cere yeeg yu mel noonu yooyu lu dagan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit moom moo ko digle wax ci xadis bi sax dafa wax ne an abi saïd alxudri radiallahu anhu xadis bii nii bokk na ci yi ñuy wax xasanun li gayrihi an abi saïd alxudri radiallahu anhu qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man wassaa ala ahlihi yawma ashura wassaa allahu alayhi saa'ira sanatihi mu ne képp ku yaatalal sa njaboot ci bésu ashura année bi yépp yàlla dina la yaatalal sa wërsëg léegi bu ñu xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñoo wax xadis boobu noonu wérul comme ki oustaz tuddoon bokk na ci benn borom xam bu ñuy wax al aqili rahimahullah ak ñeneen ñu mel ni ñoom xadis yi dañ ko daif loo ci passage yi nga xamante ni benn ci buntu silsila fekk nag am na yeneen yoo xamante ni da leen rëcc bu fekkee nag ibnu taymiyata ak ibnul qayyim al jawzi yàlla yërëm leen dafa bokk ci seeni aada xadis bu ñu xamul
wala lépp lu ñu xamulee dañu koy inkaar wala ñu mawdu waaye bu fekkee ne ñoom ak ni ñu mel ci xadis ni ñu mel ci diine xadis bii ni ñëw ci yeneen i bunt yu bëri te xamuñ ko loolu ñaari mbir la mën a tegtale benn gàttañ lu la wala fekk dañ kaa xam noppi ko li tax ma ne dañ kaa xam noppi ko mooy ci suñu baxs bi dañ doon baxs ba gis téere yoo xam ne dañuy wax ci fadailu fadailul ali wa ahlul bayt mooy ngëneelu ali ak ahlul bayt ñu gis benn waxu ibnu taymiya mu ne ngëneelu seydina ali amul benn wax bu ci wàcc lu dul fi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ne anta minni bi manzilati haaruna min muusa ibnu taymiya mu ne amul benn wax buy tegtale ne ali yu am na benn ngëneel ci kaw saxaaba yi lu dul li yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow ali sa wàccuwaay ci man dafa mel ni wàccuwaayu haaruna ci muusa ànd ak nag xadis xataa bi fil buxaari yi wala muslim ak yeneen sixaax yi dañ ciy gis ay ahadis yoo xamante ni ahadis yooyu kese mot nañ téere pour wax ci Seydina Ali ci ngëneelam kon ñaari mbir moo mun a am ba tey mooy que ne xadis yooyu noonu arrangé wu ko ci daawa bi muy woote wala fekk ne moom la neex mu weddi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci yaatal ci sa njaboot mu wax ne képp ku koy def yàlla dina la yaatalal at bi yëpp mu waxaat tamit ci weer bi mu ne képp ku woor bés bii nii wala bésu ashura bi yàlla dina la jéggal bàkkaatu bu weesu borom xam-xam yi ba tey foofu ñu amaat foo wuute ñii ne bàkkaat yépp la am ñu ne déedéet kabaa'ir yi bokk ci mooy bàkkaatu rambaaj bàkkaatu naan sàngara bàkkaatu njaaloo ñu ne yooyu bokk ci yooyu da nga koy tuub waaye alaa yetti xaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom fan rek yukaffiru as-sanata al-maadiya mooy dalay effacé loo année bi weesu kon bu ñu rafetee njort rek dañuy wax ne moo xam bàkkaat yu rëy yi la wala bàkkaat yu tuuti yi yëpp ci xadis bi ñu doon wax nii que ne ku yaatal ci sa njaboot dafa am benn borom xam-xam boo xam ne saxaabi yi la muy jaabir yaakaar naa jaabir ibnu abdullah la wax ba ñu ko waxee xadis bi dafa ne jarabtuhu 40 aaman fa lam yataxallaf ñu ne ñun utiliser nañ xadis bii nii maanaam jëf nañ jëf bi Yonent bi wax nii ci layal sa famille 40 ans à chaque fois li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek la ñuy gis kon ci ngëneelu weer boobu noonu ak ngëneelu jëf yi ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ci nekk ci ay yiw yàlla mayuñu ko lépp lu ci nekk ci ay dimbal yoo xam ne dimbali woon na ko yeneen yi wala ay ubbite yoo xamante ne ubbiloon na la ko ñoom ñëpp yàlla ñu ko yàlla may bi jaahi rasulillah ànd ak nag am na yeneen ngëneel yoo xamante ni awliyaa yeeg saalixuuna yi génne nañ ko ci bésu ashura waaye yi nga xamante ne dafa wér bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaar yooyu maanaam woor bi ak layal say am di jaam ak sa njaboot bu fekkee nag ci xadis Xuseyn radiyallahu anhu bi ñu doon wax mooy musiba bi gën a rëy bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko jaam yi bu yàgg ne musiba dina ñëw dal ci Yonent yàlla dal ci Xuseyn alayhi salaam yàgg na ko wax ba keroog bi nga xamante ni bisu Karbala moom la Seydina Xuseyn radiyallahu anhu tase woon ci musiba boobu noonu waaye ngeen baal ma xam nga yeneen kii nu mu tudd al Xuseyn moom mu ngi juddu ci hijra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu hijra ba am ñeenti at kon moom ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna fekk mu ngi war a am ay 6 ans xale bu ndaw la waaye ànd ak loolu musiba bii dal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali woon na ko lu jiitu muy génn àdduna waaye musiba bi nga xamante ni moom moo waral ñu rey Xuseyn wala sax ma ne moom moo waral fitna bi rëy am islam mooy firaq yi différence bi nga xam ne moom moo am ci l'islam parce que am na ci ñoo xamante ni peut-être ba tey ji mënuñoo comprendre ñoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar ba pare ñuy am yenn différence yi ci seen biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Umar ibn al-Khattab mu ne ko baynaka wa bayna al-fitani baabun yushaku an yuhdam mu ne yow Yonent yàlla yow Umar radiyallahu anhu mu ne xamal ne sa diggante ak musiba yi am na benn bunt bu fi nekk bunt bi léegi mu daanu boobu Yonent bi mu ngi koy junj ne yow miy shahid ngay doon dañ lay rey moo tax Seydina Umar radiyallahu anhu dañ kaa rey ci biir mihraabam ba muy jiite fajar dañ ko fa fekk jam ko ku ñuy wax Abul Lu'lu'a moo ko rey naafiq la waaye yeneen yàlla yeneen yi xaw ma lu ma si neex
Seydina Omar radiyallahu anhu ba ñu ko rayee ba jullit ñi tase pour jox Ousmane xilaafatu bi ci biir xilaafatu Ousmane nag foofu la problème yi commencé parce que biir xilaafatu Ousmane futuxaat yi dafa bëri woon Seydina Ousmane tamit macha allah yàlla may ko mu ubbi ba Cham ubbi ba Misra ubbi ba bilaadu ifriqiya lu ci bëri islam dugg fi yii yëpp léegi nag noonu lislaam yi dañoo bëri woon jamono yooyu muy yahud yi ak munaafiqiin yi mooy ñi nga xamante ni ñu ngi woote woo ay jullit lañ waaye duñu ay jullit ak juif yi te ba tey ji sax ñoom ñooy noonu lislaam moo tax waxtaane yii nii dars la yoo xamante ni nit ñi dinañ ci mën a jàngee moo tax ba Seydina Ousmane nekkee ci nguur gi Seydina Ousmane mii buñ ne woon dañuy wax saxaaba yi ku nekk sa ngëneel ak yu mel noonu fii la ñuy fanaan waaye Seydina Ousmane radiyallahu anhu moom itam fitna bi mu nekk nii parce que moom tamit dañ kaa rey waaye fitna bi ko nar a dal tamit bokk na ci yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam wax na ko jaami lu jiitu muy génn àdduna ndax ñëw na ci saxiixul Buxaari Abu Musa al-Ash'ari mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko musa wax ne bashir Ousmana bil janna ala balwa yusibuhu mu ne béegaleel Ousmane ne ko nitu aljana la waaye xamal ne ko nag ci musiba boo xamante ne daf koy dal ci loolu lay amee loolu maanaam Yonent bi xam na ne Ousmane buy génn àdduna ci musiba lay doon ba futuxaat yooyu bëree doole Ousmane bëri ci la munaafiquuna yi commencé di sotal Ousmane di dox ci diggante nit ñi di dox ci diggante amir yi muy teg pour ñu am ay problème ci ñoom parce que wax diñ doon siiwal rek mooy que ne Seydina Ousmane du def njiit lu dul ku bokk ak moom xeet maanaam soit nga nekk goroom wala nga nekk cousin am wala yu mel noonu ñooñu rek lay teg comme ni mu tegee woon Muawiya ak ñu mel noonu ñu ne Seydina Ousmane nekkeewu fi pour diine bi waaye dafay nekk pour famille am wax jooju noonu commencé di yaatu bokk na ci ki jiite woon naafiq yi ci jamono Seydina Ousmane mooy Abdullah ibnu Saba kooku moom moo doon encouragé loolu da doon dem di it ay nit di leen fay pour rek nañ tasaare fitna yooyu noonu moom lu jiitu muy dugg ci lislaam tamit yahud yi la woon léegi ba mu dogoo pour ne Ousmane mi il faut ñu jëlee ko fi parce que suñ ko fi jëlee woon islam day gën a am doole te ñoom loolu arrangé wu leen dafa génn Medina dem dugg ay Cham ay Basra dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk côté Iraq Afghanistan mu lijjanti fa ay nit ñoom ñëpp mu corrompre leen ba nga xam ne pare nañ pour ñëw faagaagal Ousmane ba aj jotee ñu ñëw aj si jóge foofu noonu année boobu noonu Ousmane aj siwul ñu jóge Màkka dem Medina ne dañuy ziyaare ji Ousmane ba ñu yegsee rek Ousmane da leen a teel a xàmmee ci seen xayba ci seeni apparence rek mu xam ne ñii musiba moo leen indi mu laaj leen lan moo leen indi ñu ne dañ ñoo ñëw pour coup d'état la pour jële la fii yow dootoo nekk te amirul muminin boobu nag saxaaba yi ñu ngi fa woon Medina fees fa dell ñoom ñëpp ñu taxaw ne du fi amee Seydina Ousmane nag mu fàttaliku fitna bi Yonent bi waxoon mu bañ ñi ñi rayante mu ne leen déedéet loolu jarul léegi wax leen ma lan moo tax ngeen ne da ngeen may jëlee ci kaw gouvernement bi lan moo tax ngeen ne dootuma nekk amirul muminin ñu joxe ay argument yoo xamante ne argument yi amul benn sens ñu ñëpp xam nañ ñii li ñuy wax ni ay caaxaan la léegi nag ñu xam ne fii nii perte nañ léegi nag il faut ñu ut beneen solution moom Abdullah ibn Saba mu jël ay feuilles yu bëri bind ci lettre boo xam ne day bind ci turu Ousmane maanaam day mel ni Ousmane mooy bind mu bind ci ne mu bind ko buuru Misra buuru Égypte mu ne Ousmane moo ko ne gaa yi jóge fii nii bu ñu ñëwee ba foofu na nga leen rey loolu la bind ci lettre bi léegi nag mu jox masalan Samba benn jox Demba benn jox Paaca benn ne leen yóbbu leen ko Misra ñun nag tey ci ngoon lañ fiy jóge fexe leen ba yéen suba ci ngoon ngeen jóge fi bu boobaa lu ngeen gaaw day fekk dinañ leen def balaa ngeen ñu def balaa ñu egg Misra maanaam ñooñu bañ jëlee lettre yi war ko yóbbu Misra ci plan wu Abdullah ibn Saba ba mu ñëwee ñoom Abdullah lan la leen yónni lettre bi ba ñu liiree ne dañoo wax buuru Misra bi bu gaa yi yegsee na ngeen leen rey ñoom ñu jël lettre bi delluwaat ci Ousmane ne ko yow yaa ngi wax nañu ragal yàlla naa ngi wax ne ñu bu ñu séparé nit ñi ba pare ngay digal pour ñu rey Ousmane ne ko lan moo tax nga wax loolu mu ne ko lettre bi yow yaa ko bind Ousmane xool ne ko wallahi binduma ko mu ne ko boo ko bindu tamit yow yaa digle pour ñu bind ko parce que sa signature la mu ne ko binduma ko te tamit du sama signature
waaye nag comme que ñoom loolu rek a doon seen xamante ni Abdullah ibn Saba moo leen corrompre fay leen dalil bi mooy ci biir ñooñu bokkoon na ci Muhammad ibn Aboubacar doomu Seydina Aboubacar kooku bokk na ci ñu njëkk a dugg ci biir néeg bi pour rey Ousmane Seydina Ousmane xool ko ne ko janoo nga kanam goo xamante ni sa pap ku ko nawoon la am ñu ne dafa téye woon sikkim Ousmane bi Ousmane ne ko téye nga sikkim boo xam ne sa bàyyi ku ko nawoon la mu jooy bàyyi génn bokkatu ci waaye à part loolu amul beneen saxaaba bu ci participer noonu lañ def ñu embargo Seydina Ousmane pendant 1 mois après mu jógi ci la ñu dugg ci biir ñoom ñu dóor ko jaasi ci loxo càmmoñ bi ba loxo càmmoñ bi presque deñ mu nekkaat deret moom ñëpp après ñu rendi ko bañ ko rendee nag nee nañ deret bi dafa tuuru ci aaya alquran bi mu doon jàng mooy fa sayakfikahumullah wa huwa samiul basir samiul alim mooy yàlla dina leen doy ñoom saxaaba yi waaye nee nañ tamit Seydina Ousmane veille bi dafa gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñëwal nga dogee ci ñun Seydina Ousmane xam ne kon moom suba day génn àdduna mu yeewuwaale koor waaye dafa noonu la mujj a gaañoo maanaam avant ndogu di jot mu dogu jee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu arriquuna yi mooy historiens yi wax nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo rayoon Ousmane nga xamante ne nekkoon nañ 600 personnes mooy tudduñu woon adat bi nga xamante ni moom la Abdullah ibn Saba indi woon Abdullah ibn Saba 600 personnes la indi biir Medina pour ñu rey Ousmane te ci seen biir am na ñoo xamante ne waa Màkka la am na ñoo xam ne waa Yemen la am na ñoo xamante ne waa Medina la moom noonu la def maanaam xeet bu nekk rek fexe na ba jël kenn ci yéen boole ko ci agression boobu noonu ba mu génnee àdduna nag gaa yi daw ci Seydina Ali ne ko diw génn na àdduna Seydina Ali ba mu ko yëgee rek dafa dem tëju biir néegam am ñu ne dafa génn dëkk bi dem ci àll bi toog fa parce que xam na ne jullit ñi dañoo nar a ñëw ci moom pour ne ko yow yaay war a nekk xalifa bi te moom loolu bugg ko surtout xam na ne képp ku toog ci xilaafatu bii nii da ngay am problème ndax nit ñi dinañ la laaj vengeance su Seydina Ousmane te boobu fitna la te xam na bu baax affaire bi ni mu demee ndaxte ñi ko rey mënu leen a rayandoo ñoom ñëpp te tamit ñooñu dañoo amoon seen famille yi ñuy bokk ay famille yu am doole rek moo tax gars yi ba ñu insister wër Seydina Ali ba sonn ñu jóge foofu noonu nag dem ci Talha benn saxaaba la tamit bu mag pour ñu jaayanteeg moom Talha ne leen man de ma deewoon tey moo gën a yomb ma nekk seen amir waaye ñu fexe ba xam Seydina Ali tamit fan la nekk ci àll bi bañ demee ñu fekk ko foofu noonu ñu ne ko dañoo bëgg nga ñu jaayanteeg yow pour nga nekk xalifa mu ne ma nekk ministre de moo gënoon ma nekk xalifa gars yi waat ñoom ñi fa teewoon yëpp waat ne billaahi duñ ko def yow mii rek yaa gën a yey ci mbir mi yaay nekk xalifa mu ne leen kon nañ dem ba ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ça ñëpp mu bàyyi parce que mbirum xilaafa warul am Samba ak Demba ñoo ci d'accord ñëpp ba war a d'accord Abdullah ibn Abbas moom nanguwutoon pour ñu def ko ci biir jàkka ji li taxoon mu bañ ko nag du wut pour Ali bañ a nekk xalifa waaye dakaa defoon pour ragal balaa coow di am ci biir jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañoo amoon xorma lool waaye Seydina Ali ne ko déet ci biir jàkka ji rek la loolu di amee Seydina Ali toog ci xilaafatu bi ba mu ci toogee 2 mois wala 3 mois sax gars yi commencé ñëw ci moom radiyallahu anhu ne ko il faut ñu fayu Seydina Ousmane saa yu ñu ko waxee nag da leen doon du moyu ba benn jour mu ne leen nan ngeen bëggee ma fayul nit koo xamante ni ñi ko rey xam ngeen bu baax ne ñoom ñëpp sax déjà xamuñ leen waaye ñoom ñëpp mënuñ leen a jot ndax dañ fi am ay alal am fi ay mbokk léegi lii solution bi mooy nañu bàyyi mbir mi mu sedd bu demee ba sedd ku nekk di nga dellu fa nga jóge woon mën nañ la fa fekk wala ñu yónni suñuy mel noonu ñu rey la wax ji commencé di jug ñii di sàkku Seydina Ali pour mu fayul Ousmane wax ji bëri na daal ci gàttal rek wax ji bëri na waaye Seydina Ali moom moo ngi doon xaar kenn ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ak Ousmane deret pour mu ñëw réclamer loolu noonu te tamit loolu gënalu ko woon sax mais da doon wax gaa yi rek ne yéen ñii du yéen la yàlla wax ci alquran parce que yàlla dafa ne ci alquran képp koo xamante ni rey nañ ko faqad ja'alna li waliyi sultaan maanaam pouvoir bi léegi mu ngi nekk ci ki nga xam ne moom mooy sa héritier léegi loolu moo poussé Muawiya ba mu déggee wax yi parce que Muawiya jarbaatu Seydina Ousmane la ba mu déggee wax jooju noonu moom moo ko poussé moom itamit mu ñëw pour réclamer Seydina Ali na rey ñooñu noonu wala na ko jox moom pour mu rey leen Seydina Ali nag xam ne loolu bu ko defee fitna bu rëy mooy nekk ci lislaam
ndaxte ñooñu noonu ñëpp doonte ne ay naafiq lañ li ñuy tuddoo mooy ay jullit lañ buñ ko reyee rek surtout ci biir Madinatul Munawwara ay kii lay doon ay histoire yu dul jeex waaye Muawiya mujj gi yamul ci loolu rek mais dafa dem ba réclamer ne moom kon xilaafatu bi ci moom lay dellu ndax Seydina Ousmane moo nekkoon xalifa te moom moo gën a jege Seydina Ousmane loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo waral diggante Seydina Ali seen xare bi nga xam ne taxawal na ko pour Muawiya ndax Muawiya dafa bëggoon a tasaare jullit ñi am ñaari xaaj waaye nga gis ba ñu tasee noonu ba war a xeex ñaari mbooloo jullit Seydina Muawiya radiyallahu anhu mu proposé Seydina Ali benn affaire mu ne ko léegi kaay ñu dem rek ñu jugé ci alquran lépp lu alquran wax yëpp ñu d'accord Seydina Ali tamit ne ko d'accord bismillah waaye loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Seydina Ali ba ñu déggee loolu da ci am ñenn ñu beddeeku génn Seydina Ali ne Seydina Ali bu fekkoon ne maanaam amul certitude ci li mu nekk bu fekkoon da cee nekk du génn ba fii après di delluwaat di retourner en arrière te génn na fi ak armée bii nii kon moom gëmul li mu nekkee daal te alquran bi yàlla rek a ciy àtte waaye amul àtte boo xam ne dafa ñeel keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala loolu moom moo waral am ñenn ñu génn ci Seydina Ali ñooñu yamuñ ci génn rek waaye dañoo yéeféerloo Seydina Ali sax ne yéeféer la yéeféerloo tamit Muawiya ñoom la ñuy tuddee alxawaarij kon mën nga ne mooy première firaq bi nga xamante ni moom moo génn ci xeetu jullit ñi donte ne ñaari mbooloo taxaw nañ waaye tuddee wuñ leen firaq ndax ku ci nekk ci ñoom affaire politique nga doon woote waaye bay yéeféerloo kenn ci ñoom ba tey jii Boko Haram bi ngeen di dégg fii ni Mali ak yu mel noonu ñëpp non Boko Haram bi ngeen di dégg Nigéria ak ñi nekkoon Mali fii nii ñoom ñëpp ay xawaarij leen seen fikra boobu noonu moom la ñu yor ba léegi ba xawaarij yi génnee tamit am beneen mbooloo boo xamante ne ñoom dañoo toog seetantal mbir mi ñoom itam ñu ne dañuy génn xeexuñu utuñu sax kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg ñu ne leen lan moo tax ñu ne parce que yàlla rek a xam ñaar ñii ni kan moo nekk ci dëgg ku nekk ci ñoom saxaaba la kon du ñu faral kii walis kali ñu tuddee leen almarjia mooy ñi nga xam ne dañoo delloo mbir mi ci yàlla noonu la mbir yi toppee ay firaq di génn ci biir ay firaq ba ñi nga xam ne ñoom ñoo tuddee leen a chia parce que chia baatu chia ci arab mooy ñi nga xam ne mooy sa àndandoo léegi nag Abu Musa al Ashari moom Seydina Ali la àndaloon moom dafa ne kullu man shaayaa aliyan fa huwa chi'i képp koo xamante ne da nga ànd ak Ali rek chia la kon chia ci njëlbeen du woon mbir lu bon chia mooy ñi nga xam ne rek ñoom ñoo dimbali Ali xëy na ci biir nag ci ginnaaw gi ci la dem ba yeneen firaq di génn ñoom almarjiya ñoom tamit ci ñoom la firaq yu bëri génnee Maturidi ci la génnee ahlu sunna wal jamaa tamit ci lañ génnee waaye firaq yi dem nañ ba kenn mënatu leen a compter ci seen bëri waay pour wane ne rek à chaque fois problème yi nga xamante ni jullit ñi ñu ngi koy rencontrer la plupart du wut ay